salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Ismaïla Madior Fall la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax Ismaïla Madior Fall man dama jàpp ne li nga xam ne def na ko lépp du ci dara dañ ko defloo gars ñi dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. parce que man tamit dama amoon problème ci parc bi problème yi fa amoon yu garaaw yoo xamante ni sax peut-être du ma ko wax du ma ci génn yu garaaw mais bis bu jaree nag nit ñi mun a comprendre lu tax lii am dinaa ko wax. mais yu garaaw dont leur évocation pourrait permettre aux gens de comprendre le pourquoi. Très bien. Absolument. De ces accusations contre yow. Absolument yu garaaw non mais mënuma ko wax parce que man républicain la dama am obligation de réserve su ma demee nag ba ñu contraindre ma ne ma lii yaa ko def ma expliquer leen nag lu tax ñu ne lii man maa ko def su boobaa dinaa ko génne mais mënoo nekk responsable xam ay secret d'état am ay situation yoo grave yoo gérer ay tensions notamment au niveau du parquet de Dakar au niveau du tribunal de Dakar au niveau de la justice ay problèmes yu grave yoo xam ne yaa ko gérer am na ci ay secret te ku nekk bribe nga ci xam man rek maa xam lépp. bon dafa am yoo xamante ni même na nga baal ma du ma ci mën a wax ci télé parce que loolu mooy déballage mooy ngay ñëw di wax rek parce que da ngaa jaaxle wala da ngaa tiit déedéet man homme d'état la lu situation compliqué damay garder les secrets d'état damay garder éléments yi. mun naa wax rek yoo xamante ni pour éclairer l'opinion mais du ma dugg ci fond. mais lan nga ci mën a cof. lan nga ci mën a cof. non li ma mën a wax rek non li ma de comprendre les raisons de cette situation actuelle. non li ma mën a wax rek mooy foofu juste da ngay toog bi ci yàgg day laaj ngeen def ay changement da ngay def rek ba changement yi du arbitraire. man moo tax balaa ma doon def changement da doon jël temps parce que ñëpp laa doon consulter ñëpp damay consulter les chefs de parquet consulter les ñoom ñëpp consulter les chefs de cour su ma paree damay consulter UMS le président de l'UMS ba ma témoigner dama ko woo consulter ko et que dañuy def changement yow loo ci xalaat mu wax ma xalaatama ma defal ko ay propositions je consulte même le parquet. Alors que les magistrats du parquet on peut les affecter à tout moment le siège ils sont régis par l'inamovibilité mais noonu laa doon def donc mais yéen da ngay toog benn moment boo xam ne changement day am par exemple le parquet de Dakar c'était trop compliqué j'aurai d'autres occasions pour en parler mais du ma dugg ci détails tribunal Dakar yi doon fonctionner c'était compliqué un moment il fallait ñu def ay ajustements ay corrections administration noonu lay doxee c'est l'administration de la justice bi mais l'administration des impôts l'administration des douanes justice aussi c'est une administration da ngay def changement yi pas pour tuer des personnes parfois même il y a des gens tu les enlèves pour les protéger moi il y a des gens qui me disaient garde bëgguma dugg ci affaire Sonko bi. Ah bon? Oui, bien sûr. Qui te disait que bu leen yóbbu ci poste boo xam ne ils vont devoir agir dans les affaires de Sonko. bëgguñu coow mais nga protéger leen jëlee leen fa am na ñoo xam ne dañuy naan bëgguma coow sama njaboot nga jëlee leen fa donc logique gu changement yi bari na am na ñoo xam ne da nga koy def parce que ñoom ñoo koy laaj am na ñoo xam ne da nga koy def pour protéger leen am na yoo xamante ne sax da nga koy def parfois parce que gis nga ne nit ki dafa exposé wu. par exemple da ngay gis ne par exemple dafa am magistrat yoo xamante ni ils sont trop proches du pouvoir ñooñu da nga leen di protéger wala qui sont trop proches de l'opposition mais da nga leen di protéger. moo tax c'est bizarre pour tout le monde une simple affaire de construction d'un centre de surveillance électronique dans un espace du tribunal exploité pour ça parce que xam nga loolu su fekkoon sax dañ fa def hôpital wala dañ fa def leneen non on a mis un centre de surveillance électronique c'est dans la continuité avec la fonction du tribunal c'est une dation en paiement. L'État n'a déboursé rien, il n'y a pas d'argent. Et c'est que 8000 mètres carrés. 8000 mètres carrés là-bas, c'est 800 millions. Le centre coûtait 600 millions. Le gars devait se rémunérer à hauteur de 150, 200 millions, c'est tout. Il n'y a pas d'argent, il n'y a pas d'argent à voler. Il n'y a pas d'argent à détourner là-bas. Moi, gis nga kenn waxuñu ma détournement de deniers publics, waxuñu ma escroquerie sur deniers publics. Corruption la ñu wax. Corruption, c'est vague. waaye en quoi? D'ailleurs, s'il est venu me corrompre, c'est que lui-même, il est déjà fautif. C'est un corrupteur déjà, ça veut dire que lui-même... Il ne devrait pas oser se présenter devant le ministre de la Justice. Voilà. Moi aussi, si je suis corrompu, je suis d'accord qu'on dise Ismaël Madior a été corrompu à hauteur de combien? À hauteur de combien j'ai été corrompu? 10 000, 100 000, 50 000, 100 millions, 200 millions? Non, ça n'a pas de sens. Il a tenté généreusement de donner ces 50 millions que j'ai diplomatiquement refusé. Foofu la yem. Donc, il n'y a absolument rien. C'est un dossier vide qui pour moi d'ailleurs c'est pas élégant parce que quand même quand on a été un ancien ministre de la justice xam nga na la mel
balaa ñu ñëw ci dossier bracelet électronique bi ngi mel ni rek ministre de l'intérieur actuel bi ñëwoon fouiller li am ministère de l'intérieur dem di poursuivre ministre de l'intérieur bi nga xam ne nekk fa waaw mais c'est initier des enquêtes parce que il a mu def enquête bi saisir le parquet mi ngi mel ne ministre de l'agriculture bi fi nekkoon ñëw def ay enquêtes topp ministre de l'agriculture bi fi nekkoon ministre des forces armées bi fi nekkoon ñëw def ay enquêtes topp ministre des forces armées bi fi nekkoon ñëpp corps de contrôle moo leen yóbbu moo lay épinglé yóbbu la haute cour de justice man ministre bi nga xamante ne liggéey naa ak moom mu am nag fu ñu jaar aussi. mais dinañ ci ñëw fu yomb loolu aussi fu metti loolu ministre boobu moom ma yóbbu haute cour de justice loolu rek laa bëgg expliquer pour l'instant. sans loolu nga bëgg Sénégalais yi voilà sans dugg ci détail yi. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi yéen ma gën a xam man nag Ismaïla Madior Fall dafa tiit rek di wax quoi dafa tiit même boo gisee ni muy waxee da ngay xam ne kii dafa tiit ñu xañ la sa liberté neexul quoi mais avant ñu lay xañ sa liberté da nga war a xam ne ñu xañ la sa liberté neexul baaxul da nga war a sóoraale loolu noonu booy def nga xool bu baax a baax li ngay def booy décider benn affaire nga xool bu baax a baax li ngay décider man nag comme ni ma ko waxee rek Ismaïla Madior Fall man dama ko yàgg a yërëm quoi même ñoom bi ñuy nekk ci pouvoir bi dama ko yërëmoon ndax buy wax nga sentir ne kii nii deful quoi kii du moom da ngay xam ne kii nii di wax du Ismaïla Madior Fall quoi du moom man dama jàpp ne moom dañ koy defloo rek dañ koy manipuler loolu laa jàppoon quoi ñoom biñ nekkee ci pouvoir bi li Ousmane Sonko doon daj yëpp ci ñoom la quoi ci ñoom Ismaïla Madior Fall ñoom Antoine Diome ñoo nekkoon ci justice bi quoi ñoom kon li Ousmane Sonko daj yëpp ñoom la noonu fa demee moom nag nee na problème bu rëy am na sax ni mu ko waxee noonu xam naa war na rëy quoi mais sama gars yi est-ce que xam ngeen ne li wax ci bëri ci Ismaïla Madior Fall nee na moom xamul sax lan lañ ko woowee xamul lu mu def ba ñu war ko convoqué ay njortam rek yu ñaaw wala yu rafet loolu lay nekk di wax nii quoi moom nee na xamul luñ ko woowee teg na fi nag ay dossier mu ne lii am na bu fekkee loolu la lii mais xamul sax lu tax ñu convoqué ko loolu la wax quoi ci gémmiñam laa ko déggee kon lan moo fi jar wax ju bëri jii nii Ismaïla Madior Fall nag man yéene moo ko kaso quoi yéen moom am na ñoo xam ne nag yéene naa leen kaso mais Ismaïla Madior Fall bokk si ndax Macky Sall rek moom lañu war a jàpp tey ndax li fi am lépp moom la dafa amoon nag ay ministre yu soxor yu iñaan yoo xam ne balaa Macky Sall di wax defal sax ñoom jiitu nañ ko ca ku ci mel ni Antoine Diome kooku moom boo déggee muy wax sax da nga xam ne kii boroom xol bu bon la boo déggoon mu wax temps ñu nekkee ci pouvoir bi da ngay xam ni kii boroom xol bu bon la quoi amul benn yërmande ci Sénégal yi kooku waruñ ko woon sax def ministre waruñ ko woon jox benn responsable ci dëkk bi ndax dafa soxor quoi dafa bon quoi nit ñu soxor ñooñu noonu xaw ma nan lañ leen di dénkee benn affaire boo xam ne dañ ci sukkandiku di jaay nit ñi doole li fi xewoon yépp booy xool loxoom moo ngi ci biir waaw loxoom moo ngi ci biir quoi loolu dafa leer mais ñoom ñëpp Macky Sall mooy seen baay lépp loo xam ne ñoom dugg nañ ci loxo Macky Sall moo ngi ci biir quoi Ismaïla Madior Fall nag fi mu géré woon am na ay njuuj njaaj am na ay problème am na yoo xam ne teguwul ci yoon mais Macky Sall moo nekkoon ci ginnaawam sama gars yi lépp Macky Sall la amul ma dem te ñëw lépp moom la tey jii nii nag génn na réew mi bàyyi leen fi quoi dem. Ousmane Diagne nu mu defoon dañ ko sant benn affaire mu bañ ñu jëlee ko fa yóbbu ko feneen nit ku jub noonu lay mel quoi buñ la santee loo xam ne jaaduwul la ngay bañ na la jaral nga perdre sa poste mais bu mu tax ngay nekk di toroxal doomi aadama yi. Ismaïla Madior nag dafa tiit rek nii di wax dafa tiit quoi dafa tiit man sentir naa ne dafa tiit kaso ma nag dafa neexul quoi. kaso ba neexul ana ñu doon défendre Abdou Nguer man Abdou Nguer fan yëpp dégguma ko wax nañ wax bu dugal la kaso léegi nag yaa ngi noonu am na benn studio am na benn site boo xam ne maa ngi ko doon seetaan sax ñu tuddee benn studio Abdou Nguer fan yi maa ngi seetaan site boobu noonu mais photo bi nga xam ne photo Abdou Nguer moo ngi fa woon sax ñu tuddee studio boobu noonu studio Abdou Nguer photo ba gisatuma ko fa fàtte nañ la ñoo ngi ci leneen fii ku fi dof lu bañ jàpp la
une semaine lañ lay tudd ay 5 jours 4 jours fàtt la nekk si leneen comme boo deewee noonu lañ lay fàttee. kon fii boo fi nekkee fexeel rafetal sa diggante ak nit ñi. nit mooy posanam, nit mooy garabam, nit moo lay faj, nit moo lay rey. loolu mooy li am quoi. da ngay xàmmee nag ñi la jeey di la dugal boo demee ba dugg ñoom ci biti la ñuy taxaw naan libéré diw 2 jours 3 jours 4 jours ñu fàtt la nekk si leneen nekk seen yite bopp quoi yaa ngi noonu. yaa ngi doon joxe départ ne nga am nga benn doom bu jigéen xaw ma ñaata doom ñan ñooy taxaw sa famille boobu noonu kan mooy taxaw sa jabar kan mooy taxaw sa doom est-ce que ñi la doon waxloo di la dugal est-ce que ñoo ngi lay taxaw est-ce que ñoo ngi taxaw sa famille nit da nga war a xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk nekkul ñi nekk ci mbale bi di wër nii rek ñooy ay dof de dof yaa ngi suñ biir quoi dof mooy ku xamul dara ku amul xel. ñi toog di la manipuler nga ne yaa fi nekk nag kenn mënu laa jàpp ku lay jàpp sa ndeyam juddoogul baayam juddoogul nga def ko bopp bu rëy nag toog rek di wax ana ñi da doon wax loo ñoo ngi si biti di dem fu leen neex am seen liberté yaa ngi si biir amoo liberté mënoo wax mënoo def xëy na boo génn da nga nekk nit te bu ngeer gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi